شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد. بسم الإله muassasatul qur'ani li tahfiisi wa tarbiyati al islamiya internat ahibaa'il xadimi li nusrati diin al qawim di daara ju yar ak jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaye wars boole kook njàngum xam-xamu diine dina ubbi daaray soxna yi ci weeru gàmm wi nu jëm dem soob na yàlla. ku ci bëgg a dugal sa doom mën ngaa woo sëñ Moustapha Seck sëñ daara ci 78 681 93 88 76 498 48 19 Touba Ndindi yoonu Nibooji. asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba juróomi fan ci rabiul awal muy weeru gàmm di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. juróomi fan rafetul dafa bokk ci lim yu fàtt yi. ñaanu bis bi yow sunu boroom yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak ci àllaaxira yàlla na nga nu musal ci mbugulum sawara. rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaban naar. rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaban naar. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alxuraan ne te bu leen gëm lu dul ko topp seen diine neel yow muhammad njub yàllaa ko moom. kon mën naa am kenn nit ku ñu jox la mel ne la ngeen jot ba mën a weccee kàddu ak yéen ci mbiri seen boroom neel ngëneel ma nga ca loxol yàlla dana ko jox ku ko soob yàlla ku yaatu la ku xam la. suratu Ali Imran ay juróom-ñaar fukk ak ñett. wala tuuminu illa liman tabi'a diinakum qul inna alhuda huda allahi an yu'taa ahadun mithla ma utiitum aw yuhajjukum 'inda rabbikum qul inna al-fadla biyadi llahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasi'un 'aliim. sadaqallaahu al-'aziim. xadiisu bis bi yonent bi salallaahu alayhi wa sallam nee na ñi sunu borom gën a sopp ci ay jaamam mooy ñi gën a rafet jikko. xadiis bi at-Tabaraani nettali na ko. qaala rasuulullaahi salallaahu alayhi wa sallam ahabbu ibaadillahi ilallahi ahsanuhum xuluqa rawaahu Tabaraani. waxtu julli yi suba waxtum dana tàbbi 5h39 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. tisbaar 13h37 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. takkusaan 16h37 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. timis 19h28 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett. gee 20h39 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h54 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent. di so 19h24 juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. kafe Touba Ndanaan di kafe gu set te sell te wóor am na juróomi xeeti kafe. kafe gu ànd ak jar, kafe kese gu raxul dara, ak kafe gu ànd ak jar ak xorom polle, ak kafe gu ànd ak poobar, ak kafe gu ànd ak jinjeer. képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mën ngaa woote ci numéro yi 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. kafe Ndaanaan di kafe Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi. شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد.